ben mune domi adama mune ka rab bo xamne mune ka bindef bo xamne ken xamuko opa bopam ken amut experience opa ko mom ci bopam number 1 yalla ñoo mune ñu ci qur'an bi ci suratul yusuf soko ube nga dem aya 108 yalla mune ñu ci suratul yusuf lan lañu wax mune ma qul muhammad wahlan هذه سبيلي لي موي سما يون بي هذه سبيلي لي موي سما يون بي ادعو من مانغي اوت الى الله تمسي يالا على بصيره سكو خم خم او سكو اكسبيرينس انا من ومن اتبعني من اكيما توبا وسبحان الله يالا موم دافا اوبا لو خامني باخد لو خمنا دفا مانكي يلا موم دافكو اوب وما انا من المشركين من بما موسى نيكا لو خمنا دما بولي دار اك يلا سو ديغي ندو امنا بروبلم دي ديغا ديغا دو بالي لا بوكا وا واي نك لا كاب ماكو وا لول لا موي سما بروبلم ديغا ديغا امنا بروبلم بروبلم مو بيم بولو لافتا كو موك تيمال فلا بري مالهم بافلا كان جمالنا خلاص اوكي اكو جماعه شنو كان ولا ماي بانديسان كومو فراي فوتا وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم وتنين دولا كاكو يتا باكي بارين ساكتا دمان دمان نتا ترو ساين فوندين كيل فون في السيرين جامباتو نا فوندين كيل فون ني لين كابان بي دنيا كونو mino mo problème mo fonti min warate to kuma la lan moy lo xamne mo gëna sonal de xalé yi moy shababi moy di yut lan mo len gëna sonal lan mo len gëna ragal lo ci aduna bi legi nama kena wa ci gori ben nama kenen wa ben ci jigen ñu gaaw bu ñu estay mo ki dia wulé ko lan moy problème min binde fi what is the major problems of the youth in our contemporary time ignorance mona ignorance jangay nak ah jangay waxuñ dara okay ñu jël ignorance xam nga mu ngi melni ki lima bëgga wax la wax mu ngi melni dafa duga suma bor gene ko xam nga problème bu mag bu gëna bare bo xamne nit yi am nañ ko ci aduna gi ban nit ñoko am moy nit ño xamne julit lañ nit yo xamne ñu ngi joggé ci aduna bo xamne benté ñooñu benté amuñ xam xam moy di taat wo ñetti aduna gi aduna bi ñettal bi benna bi moy yo nga nekk julit nga nekk yut ñaaral bi moy yo nga nekk julit nga joggé ci taat wo bi benen bi moy yo nga nekk julit te nga nekk a black man deglu len ma de ñetti problème mo fi nekk fokk ñu xam ko niya moy ko problème mo mi ye fondin kel batan di dunia bi min ke da fondin ke misil moldi a problème mo wolo mo kala muta baliyati karanna siyata mol kono bari kala muta la doyata karanna siyata mol kono bari bo kulindi wo doyata karanna siyata mol kono bari mi ye londo do kunda doyata this is our problem ka tonte nente yen karandi nyamin yen karandi la ko dañu jangal ne so defé sa tip cassette ci sa radio bi ni nga dé recordé sa wax yi man ma yo ndolu lañu jangalé ñu jox ñu certificate ci université bi ci high school bi ci institute bi ci academy bi ñu jox ñu ko ñu da len demal nga out liggéey so ñun dañ fokk né dem nga out liggéey nga tok né ka clac every month nga am sa salary certificate ba ci sa ndek bi yang ko tafu moy jang Allahu akbar Allahu akbar this is the pestilence it is the catastrophe li motax ñu daanu te duñ mëna jogati parce que xam nga li ma jaxal naka ngaay teme yo doomi adam bi ne ka ci aduna bi ne ka ci diine bo xamne diine bi mu ngi tudda al islam islam nak moy peace moy jamma o diine bobu mu ne la bimu wacce lan la lañ jaka wax mu ne la iqra bismi rabbika alladhi khalaq خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم ما علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم نكان غامولا نيكي جوليت غان نيكا توبا دين بو خام
diine boo xam ne loolu la yàlla la bindi bu tudda islam diine boobu bi mu wàccee foog naa muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi woon judi maka la judoo woon te maka li fa nekkoon si tooñ yàlla rek ko xam te maka li fa nekkoon si ñàkkaan xam-xam yàlla ko xam te maka li fa nekkoon si jaam ak li borom yàlla ko xam te maka li fa nekkoon di jaabu yërëm yàlla ko xam waaye waxu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne demal si nga wax waa maka yi ne wahidullah def leen yàlla benn demut mu wax waa maka yi ne aqimu salata juli leen demut mu wax waa maka yi ne wa aatu zakata génnee leen azaka déedéet ama wa fayee kon nga solari nu wale la balaa taataa ko ayla ko iqra alkar alkar iqra karankaatu moo min mankaram muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikaay ko karankaran wo tijaaka mun ta ko bii nii ko mooye ko ndol fa wo waato waati n kaaje gambiya de i kana moo kaa foye ko a ndemaŋ diinoo karan bara maari ka sali ndemaŋ diinoo karaa ka sali ndemaŋ diinoo karaa ka suŋ ndemaŋ diinoo karaa ka taa furee saloo to ndemaŋ diinoo karan a ko ate mu musilim wo le ti o te tee mine karan foy ñanku mol le karan ba I mean, it's just, I mean, a laughing stock. Obuka keno. So kalamuta balia ay problem wala ke funding kelula. Yalo ninko kalamuta balia manke ko molu manta school. Ne kutne ni tide mun changa. Hamba nyu bare danje changa fe fe changu wun. Lolo ta yalla si Qur'an ge mulela. Wa min hum ummiyuna. Te yahud lande. Mungimbel ni nyun li nyo def tey. Kune ka dafa dem school. Kune ka can speak English and write it. Gambian bogus munela how are you come here come and eat mo besi angale kan fo samara koy bota boki nan palis on waye na famine la waye na famine la fola ye ke mo fola ti mo kidi mo ko itabe angale fo fola ko angale di ke mira ko gambia o e confused personality foka jay mo ala man tankala so ni ye ke foka jayo ala fo mo ye ka foka jay ndile wala be mbul balaate nanka bula feŋol noma miŋ manken taati duko tol ka ala mira jos a bi jeele kentanke wañaama wo manke tooñaati ala bi jeele a bi jee kuna a bi jee bi a be tarala jeele ala batu a dammaaloŋ tooñaati ay feŋ feŋ fo ye woloŋ tooñaati maa fo ko ye aloŋ miŋ ye moolu batandi niŋ ko tubaabu karaŋo arabu karaŋo jaman karaŋo chanis karaŋo moo maŋ karaŋ soto moo karaŋo le be keeri doomi adama dafa janga janga bu muna neka amut lo xamne da nga wane janga angale janga laki angale amna way janga angale amut de ka wonde kaw karan ika karan wo kewon lo da tere bobu bimna la iqra karan lan la wa moy nga janga parce que janga bi dafa neka ci afjari afel do ta marale qur'an yi mule ci yahudi wa minhum ummiyun yahudi ñun ñu ngi fogg ne wala yeneen nit yi dañ xam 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 yàlla ne la pour nga mokal téere rek du xam xam mu ne la wa minhum ummiyuuna yatluuna alkitaaba ñoom dañ jee jànga kitaabi téere bi de waaye dara lañ fa xamut dara lañ fa xamut looloo tax yoo soo le julit nga te téere bi ngay jànga mooy qouran ak sunna muhammad sa sallam te yow xamuloo dara yow si sa boppa ngaay waa nit yi man jànguma te fekka yow jànga nga si school bi kon yow ban façon jànga nga wallahi nafta diyamu la ñaami ana aman diya ñahanin kuma jamale bi je ñanta bu la ñonto kidin kidin bari kawol la baria is a problem for me moy ignorance ignorance moy dan moy do xamne yo dang ko xamut ayda dang ko bugu ta xam wala dang ko xam dafuloko wala xamuloko completely lolo ta igno moy nga xam dara nga bay ko o igno da xamuloko ta buguloko xam ñun ci problem bobu la ñe lolo ta société ndaw yi ndaw yi mane leen ndaw ndaw bu nekka julit nekka gambia yow ñu jànga problème ci jaa ñetti boor because yow gambian nga as an african gambian nga te african nga wan yow gambian nga te julit nga nomba tu gis nga ñaari affaire yi ñoo tax yow nga am problème because aduna bi yàlla daf ko binda pour ñu njëkkalantu aduna bi yàlla dafa binda foofu luwaay luwa yoo xam ne yow soo ko xamee keneen ki rek danga koo raw looloo tax ñun li ñoo koyee ak di western wall fii la ñu rawe waaye nekkut ne yàlla moo la wax ne man maa joo tubaab bi aduna yow gambien bi ma joo la alaxira bal alaxira nga am parce que alaxira danga koo liggéey
دونك وليجي بولدي توك يعني دي وهنه وليس امانيكم ولا اماني الذين اوتوا الكتاب نيكول دا داغا خلاتني رك من داما دم ارجنا ديري دونك وليجي تدوكو منا ليجي داغا خمتا بوبا وان الانسان على نفسه بصيره لو دا دو منا اوني تي الله صاحب داغا ام خم خم واي بان فازو خم خم غا داغا خمن من دومي ادم انا من كون داج ما بيند كيما بيند موما موم كيما موم موما اديل شريعه كما إذا الشريعة دفع يوليني كم يولي موي محمد صلى الله عليه وسلم كل محمد يولي حمنا يولي كل محمد لم يتدول يولي أولا برسم برسم لي موي أدنبي لي موي خم خم لي موي خم خم شو ديكي خم خم ألو في دال وقت جنان كتور ببا من دين كون كون لندو نامرا كتور مميناتي لندو أبينا فالد نمم مستي لنبنا أبينا فالد so wala tinna do lo mota problem bu tawi kena am ci artiste legi moy ñaka xam xam lo lota ya nga gis ni ay idea xalaat yi de joge ci biti yeb xalaat yi de joge foga jay xalaat yi de joge ci biti yeb di nga gis ni su ñowé gambia gambia ni dañ ko jël fonka ko xalaat yu bon bu nekk ci aduna bi fi la dem muji ci affaire yi parce que nit ñu nekk gambia ñoo ñu paré wuñ xam sen diiné parce que man I cannot just comprehend that naka la wara nekk a muslim ma wax nit yi né I am not educated in religion man I cannot understand that it is just out of context it is blasphemy lolu sa dafa melni ngay daga saga diiné ma nekk muslim man a gambian bu nekk dafa am id cards whenever you are a gambian Muslim ID card Muslim bi nekut li nek ci ta bopa bi fi it's not this parce que li joye julli ci xer dafa ñuul the ID of a Muslim is knowledge ID card pour julli bi moy lan moy lo xam xam way lan moy xam xam lan moy xam xam bo wara xam hey dafa simple xamal sa bopa rek di nga am xam xam so xame sa bopa da nga lo xamne dañ la binda kula binda mo la op Allahu akbar te kula binda mola ofa daf la ni aduna bi dama la ko jox bim la joxe aduna bi daf la jefal lu nek lo xamne mon nga dundé nga dundé ko ci aduna very simple very simple lolo ta idea yu poli joge ci aduna gi yeb fi la ñoo mujjé parce que luta dañoo wax ne ñu la way gambia ni ñom lu ñoo rek dinañ ko jël lu ñoo rek dinañ ko jël te li mo solan daw yi legi ci lol la ñeeka all the isms ideology lolo ta dana len wa ben wa fer te be kuma kelim fulali songo fem muhadamadin wala miroti songo fem muhadamadin wala biroti lu nek khalati domi adam lu nek khalati domi adam ay best dina ñow dina jeex ana communism ana socialism ana capitalism ana ism wa ben affaire rek mo fa dess ان الدين عند الله الاسلام واذا ما الاسلام سنة لان ما الاسلام بنت جنو ما توبيك بي ده بروبلم بي يوتي لاي واحد لان ما الاسلام سنة لان ما الاسلام بل لا وانا اسلام وي اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وايتاء الزكاه وحج قيام نجول فايف بيلرز من الدين والاسلام الله اكبر كانيو ديلو نيو گيدين دانكا لان موي اسلام pour ñu mëna xam lan moy xam xam al lan moy suñu problème bi ñu wal leen ñaaka xam xam moy suñu problème yo sone ashhadu an la ilaha illa allah man dama xamne man dama tew man dama witness man dama ne man dama degeeral ne dara amu do wara jaamu yalla rek mo war nga wara jaam ku wax lolu ak sa gemeñ xam balan nga wa mom way dem ku mo fay dalal sa 50 bi yalon ne yakuma bina fa ban lolou moy man domi adama bi dañ ma binda kon man waruma nangu benen nit bu ñoo jaamuma way man tam waruma def benen nit jaam allahu akbar allahu akbar haw man da ngeen ma diga nda degu len ma gis nga so xame di rek diga wara xam yalla man binde fla kon man waruma am benen borom man waruma am benen jaam man waruma nangu benen nit mu def ma yalla kon da nga nek bindi
kon da nga xam yow le lan da nga xam na nga wara dundé da nga xam lutax nga wara dund sunit xamut lutax mo wara dunda du mëna xam yalla lolo ta bigné wa anna muhammadan rasulullah yo xam nga ne gisulo muhammad ak sabut way qur'an gi kom na ne si yalla la joggé te qur'an gi mune la muhammad la yone te qur'an bi dem na jël ben sourate le ko muhammad te qur'an bi dem na mune la muhammad ñeneen ci yoon te yo kom nga ne qur'an gi si yalla la joggé kon le muhammad bobu letter bum isi tank wara topa allahu akbar te qur'an bi la isil ni moto bi nga gis ni cosmologie bi nga gis ni physics bi nga gis ni biology geography topography name it loji loji yeb wax ko yo dang ko xamul isi ndiko yo soxla ci xam xam moy ci qur'an way so nekké julit kay ma wax len ben affaire sun problème bi moy la yo sey demé da nga lay yalla man dama kom né yo rek ya yalla way yo yalla muhammad nga yone pour mu gëné ma ci len dem yo bu ma ci le der yo mu julit bi so waxé wax bobu yo lo wara def ci ta dunda dafa wara nek ci ko yalla ak ci ko yone lolo ta yo so ne julit nga ngana da nga dem outil xam xam ban xam xam dafa amul xam xam bo xam ne nit mun nako out bo xam yalla mom moko isi wut parce que yalla mo bind aduna mo bind domi adama mune ñu fi qur'an ni suratul baqara wa allama adama al asma'a kullaha